yéen waa Dakar People soxna si yow ak caméraman maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di sawar bokk ak yéen waxtaan di nuyu ñi ñuy seetaan yëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. waaw Imam Kanté lañ ma gën a miine depuis les années 94 bi ma tàmbalee jiite juma université def naa 10 ans nekk foofu université 94 bay 2005 boobu la sama dàkkantal siiw ci Imam Kanté mais tour complet bi maa ngi tudd Ahmadou Makhtar Kanté juddoo Dakar fii màggee Thiès jàng alquran jàng tam li ñuy wax jàng tubaab yàlla dafa ma baaxee nag dimbale ma dama mës a boole ñaar yooyu muy culture occidentale ak culture islamique bi yàlla defal ma tawfiq ma dem Maroc aussi gën fa eggali sama jàng ci ñaari wàll yëpp dellu Sénégal liggéey ci affaire ONG yi développement local affaire environnement expert la si après ma dem France def aussi économie solidaire donc di liggéey ci wàll boobu donc ñëw naa aussi inscrire ci école doctorale Souleymane Bachir Diagne pour def philosophie comme auditeur libre donc foofu laa jàngee lu bëri ci affaire science sociale ak philosophie xëy na yu mel noonu moo tax may gën a jekku yenn façon xalaatin yi ak xew-xew yi am ci àddina bi ak ci réew mi non foog naa li ñu war a njëkk a def mooy teqale xam nga amalgam ak jaxase du tax dëgg feeñ te foog naa li ñuy wax ni yëpp nii li ci am solo mooy dëgg feeñ ku nekk xam ndax yaa am dëgg wala yaa ngi ci njuumte parce que foog naa loolu mooy teel opinion bi mais foog naa lépp jaxasoo noonu loolu du intérêt wu kenn parce que li ñuy waxtaanee itam en tout cas man de lu sérieux laa ko jàppee waaw mbiru société la mbiru ay jikko mbiru pas-pas donc pour man du ay fo kon dama bëgg mbir yi mu leer boo gisee tamit lu bëri ñu ci tudd na nga ko seetlu li ëpp li ñuy wax ci mbir mi Thione Seck la ñuy gën a tudd sax que Bijou Ngoné ak jabaru Wally Seck ba sànq rek maa ngi dégg Fou Malade muy wax naan man jabaru Wally Seck li mu wax laa gëm waaw Wally Seck moom kenn du ko laaj moom man loolu daf ma jaaxal moom bi affaire bi commencé ba tey li tubaab di wax il est aphone te mooy ndeyu mbi léegi moom ma def citation directe mais moom kenn déggatu ko mel na ni moom mënul défendre boppam il a plus de 35 ans il est majeur léegi def citation directe turam moo ci nekk mais ñeneen ay wax ci turam jabaram ak nijaayam ak papaam ak mindaan beeg ñooñu daal ñooy wax mel na ni moom ci boppam mënul wax xëy na kon xam na ni il n'est pas à l'aise ci défendre boppam su ma gisee ay ñoom Fou Malade ñi ma bokkaloon aar li nu bokk génn fa am ñenn si ñoom ñu ma ci mere ak yu ni mel bi Aliou Sall waatee ci alxuraan fii ne nangam ñu laaj ma ne leen comme waat na ci alxuraan gëm naa ni dëgg la wax jusqu'à preuve du contraire parce que loolu la ma l'islam sant ñu ne non moo jël xaalis bi lu tax imaam di wax loolu nangam moom Fou Malade dégg naa ko mu ne jabaru Wally Seck li mu wax loolu laa mën a gëm ah bon kon daal ku nekk daal li la neex ngay gëm daal jabaru Wally Seck dafa wax rek mu ne mais da koy gëm man Aliou Seck waat ci alxuraan ma ne leen gëm naa ko comme waat na ci alxuraan ñu ne ma non lu tax nga nangu loolu xam nga ni ma lay wan ni kon affaire ay intérêt la ak ay positionnement mais di def te yàlla tax di jël position te fekk dëgg ngay wut moom bariwu ci beneen bi mooy que bon boo seetee ba seet Thione Seck du sama interlocuteur parce que moom Thione Seck boo seetee ba seet du moom ma porté plainte du moo def citation directe bi Bijou Ngoné tam du sama interlocuteur parce que moom défendre Wally moo ko jaral mu xas imam yi mais loolu dana ko topp àddunaam yëpp waaw wax na loolu waaw imam yi nañu lem seen génn toog ci wax boobu kenn musu ko dégg léegi wax boobu dana ko topp àddunaam yëpp parce que dépassé na Imam Kanté imam bu nangam na nga lem sa génn loolu mooy dépassé na Imam Kanté muqaddam fi wax ñu tontu la xoolal muqaddam statut bi mu am ci diine ak ci l'islam ak ci Sénégal kon loolu défendre Wally Seck warul jar loolu quand même waaw mais man li ma jaaxal mooy dafa mel ne ñëpp mën nañ leen nangal seen juum ak seen mer ba mu des man parce que man ba ma waxee dañu ne dama kaa tuumaal te man mosuma wax ne loolu la lu tax kon ba loolu amee ñoom waroon nañu wax ne imaam tam nit la mën na am dafa juum kon nañ dem waxtaan ak moom kilifa la fii ngeen ma fekk may jiite fii point E mënuma fee réer pourtant defuñ ko de ñu bàyyi xale bi mus def ma citation directe nar ma yóbbu tribunal léegi man ñu naan ma non mën naa am Bijou dafa juum non da ngay comprendre ah bon man daal dañ ma traîner dans la boue
il a le droit de le faire mais ñeneen ñoom su ma leen bëggee attaqué ci seen i njaaxum ñu ne ma non xëy na dañu juum xam nga kon problème am na donc loolu daal moo ma ci jaaxal léegi daal ma déggee Thione Seck muy wax à la place de son fils xoolal conférence de presse bi mais bu doon dans un pays normal bu doon Europe par exemple Thione Seck du toog ci table ba di wax parce que amul benn justification juridique bu ko may rôle boobu parce que ki def citation directe bi moom mooy expliqué wu ak ay avocat mais bis boobu gis ngeen ko fa gis ngeen fa avocat bi kan ngeen fa gis Bijou ak quelques pseudo imam xaw ma ñooñu ñoo fa nekk maanaam ñi nga fi gis ñëpp amu ci kenn koo xam te bu ñu demoon tribunal dañ koy jox parole na ngeen seetlu loolu xam nga lii c'est à la sénégalaise quoi parce qu'on n'est pas un pays sérieux Sénégal lépp la ñuy foyee on n'est pas un pays sérieux moo tax conférence presse boobu ay folo woon mascarade la woon quoi ben loolu nag ñoom ngeen ko war a laaj bëri na man lu ñu may laaj te xam waruñu ma koo laaj waaw ñoom ay magum jëmb lañ demal fa seen bopp am seen adresse am seen association da ngeen di dem ngeen laaj leen léegi lu tax ñoom ñu dem fa man la ma ciy tontu naa ko ce qui est sûr c'est que demuñ ci sama tur yebalu ma leen te ba ñu demee sur le champ ma bind sama Facebook ne lii ñu fa wax yëpp engagé wu ma ci loolu laa nekk ba tey ñoom non seulement demuñ ci sama tur bi ñu ma invité le matin même de la conférence de presse matin bi ma demee Petit Déj Walf ñu posé ma question avocat bi nee na nga excusez vous am na ñuy wax ne yaa ngi def médiation ma ne leen du ma excusez vous abadan te santuma kenn def médiation en mon nom loolu maa ngi ko wax le matin vers 9h 10h ngoon gi ñooñu dem def li ñu def kon ba ñu paree rek ma def sama Facebook daal ne lii engagé wu ma waxuñu ak man parce que xam ne minimum de respect booy def médiation mu ngi wax ak ñaari parti yi te ñooñu fa dem ba fi ma toll nii tey kenn si ñoom musul wax ak man muy téléphone muy ci leneen ba tey nii au début nii à la fin kon ñooñu léegi seen agenda bopp lañ am léegi nag man mënu ma expliquer nag du ma psychanalyste nag du ma devin ba mën a xam lu nekk seen bopp loolu dañ ko war laaj ñi bu ngeen leen ko laajee ñoom dinañ leen wax lii mais ngeen laaj leen tam est-ce que waxtaan ngeen ak Imam Kanté ñemewu ñu dindi lii ma wax ni beneen bi mooy ñooñu di wax Mame Makhtar Gueye du imam nit ñi ñooy jaawale yëpp Mame Makhtar Gueye c'est le vice-président de Jamra du imam musul moom ci boppam musul wax fenn imam la c'est un homme politique par la société civile Jamra du imam ñi fa nekkoon imam mooy imam cubb boobu ñuy wax te waxul sax je crois ak imam Diène boobu nag moo jiite lépp kooku nag mooy ndeyu mbili bi kooku lañ war a laaj li mu def fan la ko teg ak lu tax mu def ko ak lu mu ci jublu Mame Makhtar moom ne dafa ñëwoon rek far fekkee loolu moom loolu la wax kooku tam yéen a koy laaj moom lu tax mu ñëw fa heure boobu exactement mais imam Massamba nee na moom yebalu ko kon ça c'est un problème interne à Jamra en tout cas ce qui est sûr c'est que kenn si ñoom demu fa ki sama tur ñoom nag ñooy jëm a expliqué wu kon cela veut dire que seen agenda wu bopp la ñu am foofu laa ci mën a yem ba ma dégg ñoom ñu wax lu leer loo xam ne mën naa cee tontu léegi nag affaire ñoom waa Kër Thione ak Wally ak ñoom Bijou ñoom ñoo yóbbu affaire bi fii parce que ba ma defee sama sortie daal ne Wally lii muy def defoon na ko fi defaat ko fi war na arrêté lii te chaque fois Thione Seck lu mu ñuy répondre mooy sama doom xale la xamul loolu nag ma ne mi ñuy bëgg la jël nag waaw ku am au moins 35 ans lu mu def nga ne xamul xale la waaw mais toujours xamul la wax ba mu defee saagu jigéen bi tam xamu ko woon xam naa waaw boobu tam xam naa xamu ko woon waaw après nilon bi mu sol kii boobu xam naa boobu tam xamul ne jigéen a koy sol waaw kon daal moom daal lu ko neex def ñu génn ne xamul ak tamit xale la ndeysaan xale la au moins 35 ans on est foutu quoi dans ce pays là su fekkee ni à partir de 35 ans ba tey xale nga Macron je crois 35 ans la am xaw ma est-ce que sax il a 35 jiite France ñun ñu nekk fii encore di wax xale lañ donc je crois qu'il y a des problèmes on n'est pas sérieux ñaareel ba mooy Wally du défendre boppam lu tax du défendre boppam te moom moo def citation directe bi doo ko dégg mu wax parce que xëy na xam ne su waxee lajj ñi koy waxal ñëpp dañ ma jaaxal léegi ñoom ñoo ko yóbbu foofu parce que su defuloon citation directe affaire bi du am bi dimension am na ñeneen ñu ko wax lu gën a grave li ma ko wax te defu leen citation directe kon ma gis ne dafa mel ne waxu imam bi moo leen gën a déranger te nag loolu dina leen yàgg déranger parce que imam suy wax du tàggu kenn c'est un guide religieux imam buy tàggu rek du wax dëgg donc voilà
donc première chose. Deuxième chose, Wally Seck mi ngi nii ba muy sol ay t-shirtam di sànni ay tànkam di fecc dafa tàggu imam yi. bu ñu tàggoon xëy na ñu ne ko génnal ci li wala bul def li léegi lu tax ñun ñu war leen tàggu ñun bu ñuy wax. donc problème bi yëpp loolu la su ko defee nag léegi ñoom ñoo ko yóbbu foofu bi ñuy wax naan dégg nga Thione li mu wax du ma dem tribunal ñu naan njabootu Thione Seck moo yóbbu ay imam tribunal. bu dee loolu la lu tax ñu bàyyi ko mu def citation directe bi parce que citation directe moo yóbbu waate tribunal su ko defuloon duñ dem tribunal. kon da nga koy attaqué au début suñ ko yeddoon ne ko lii jarul de citation directe kon du ko def. léegi wala bokk jàpp naa ni tëwu leen j'espère que tëwu leen bon comme Sénégal nag léegi ku am xaalis yilif ñëpp sa bàyyi sa ndey sax da nga leen yilif kon nag loolu tamit ma dëkk bi tam foofu la toll nattu la mais lu ku nekk yaa xam sa njaboot mais ñun imam yi ñun kenn duñu yilif ñun parce que duñ jiital àddina li yàlla wax la ñuy wax li yéen sa salaam wax ñu wax lu ñu gis ne day yàq askan bi ak l'islam bi ñu taxaw dénoncé ko te loolu kenn mënuñ ci jënd en tout cas sama bopp laay waxal bopp su ko defee loolu laa mën a tontu ama excusez wu en fait du man la ñu war a excusez wu c'est man du ma ko nangu sax parce que awma problème de personne ak Wally ni avec Thione ni avec Bijou parce que Bijou sax li mu wax dépassé na ma donc moom na excusez wu imam yi waaw kay Thione moom dafa ne imam boobu affaire am la loolu mu wax ma ne journaliste bi demal nga ne ko dama ko affaire moo tax ma wax ci voilà kon nag léegi loolu c'est à lui de s'excuser aux imams li mu wax tam ci jigéen ñi loolu manque de respect la pour les femmes et pour le peuple sénégalais moo ci war a excuser wu mais donc du question excuser wu ci imam Kanté léegi noonu la demee daal bu ko defee bon mais pour man li gën a wóor daal mooy que Wally Seck mu arrêté lépp loo xam ni directement ou indirectement day jàllale ay message yu LGBT su defee loolu du am problème en tout cas ak man en particulier xaw ma nag ñeneen ñi